music. Vous comprenez, non? Même Bajouaï. Wallahi ay buron yow nuñ mel yow yañ def ni nuñ mel yow teyel ni rek yañ ngoko teye man tuut lay def oh nuñ mel yow sagal ñu rek yañ ma ñoo sagal teyel ma teyel wa teyel teyel lek yañ ma ñoo sagal teyel lek ñoo ko fay teyel lek ñoo fay teyel lek ñoo fay kenn du mom ñoo fay ni la mel ak ñun barki alquranu karim xam nga tegoñu beude bu la nekkon nga ni lal nañu perjeum bi lay tegoñu beut ma di waxal kay fi c'est lui qui paye dom ñi ndé sar mu da bëgg njabot waaw da bëgg njabot ndeysar dieu mom moy fay lepp wala koy fay ci wal ki pay xajna ci carte bi kuy maire bi wali kon da na yaay boy day sap ngeewal ak guer sap dede